bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax di jiite ci nuyoo bi Cheikh Mamadou Mountakha di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool waaye di ñaanal sunu sang bu baax bi nga xam ne muy Cheikh Moustapha Serigne Bassirou suñu borom doole ay leeram taas ñu ci barkeem. tey jii nag ñu ñëw fii ci Daaru Minam de fekk fi suñu baay di suñu lépp muy Baye Bassirou Diop Minissé bis bi nga xam ne at mu jot mu di ko def di santale sangam bu baax ba boromam muy Cheikh Moustapha Serigne Bassirou Baye Bass nag ne amul benn bis bu dul bis bii tey jii mboolem dëkkandoo yi mboolem bokki taalibe yi jullit yëpp bàyyi seen yitte ñëw ànd ak moom di ko defe noonu at mu jot di ko teewal di teew fii ci këram muy defi bernde di defi teranga ñu tàmbalee ci salaatu ala nabi jàng alxuraan jàng ay xasida def fi ay teranga loolu la Baye Bass def at mu jot ngir santale Cheikh Moustapha boromam ñu toog a moom nii nag ci këram bëgg mu sànni ay kàddu ci sangam bu baax boobu waaye bis bii nga xam ne li tax mu di ko defal sangam bi ànd koog njabootam ànd koog bokk yi ànd koog dëkkandoo yi ñu bëgg mu yëkkati ay kàddu wax li waral bis bi ak ki tax mu di ko def ak li tax mu di ko def. asalaamaaleykum wa rahmatulah maa ngi gannaaw boo sant yàlla sant sëñ Moustapha Bassirou maa ngi am mbégte lool ci bis bii nga xam ne maa ngi koy defal sëriñ bi te lottu gi ma ci lottu nag maa ngi ciy ñeme ndax am naa ci mbokk taal yu ma dimbale ndax am naa mbokk taal yu ma dimbale ndax yéen ñii nga xam ne yéen a seq bis di ma jàppale maanaam mate ngeen ko sëkk doy ngeen itam wéetoon naa ci waaye sëriñ bi boo koy defal lu baax day mujj nga wéetlu ko ca te maa ngi ñaan képp ku ci def dara sama borom faj say aajo ndax yéene nit ñi njariñ moo tax bu ma koy def du ma ko yemale ci sama waa kër rek damay bëgg ku ne rek ñëw fi ñaq fi as ñaq te ñaq woo nga fi ñaq damay xam ne dana la jariñ ndax sëñ bi kenn du ko defal lu neen maa ngi sant bu baax nag di leen sant yéen ñi nga xam ne nii yéen a ngi ma taxawle ndax li defal ma lu ma mënut waaw di sant sëriñ ba nga xam ne itam moo def ci man loo xam ne nii xemem loolu na ma boppam waaw ndax sëriñ bi xemem loolu na ma boppam ndax man xamul lu dul moom waaw xamul leneen lu dul moom sëriñ bi rek laa xam maanaam kon maa ngi leen di sant sama waa kër yi nga xam ne nii itam jàppal nañ ma ci lool lool waaw ndax kenn rek mënut dara ñoom ñoo may xelal nañ def nangam ñoo may xelal nañ def nangam loolu ma bég ci lool nag waaw di sant nag mboolem ñi nga xam ne ñoo ne ci groupe bi itam groupe soppe yi maa ngi leen sant di ci jiital sëñ Saliou di ko sant bu baax di sant Soda Sène ndax doomam wérut waaye ba mu ko yëgee da ko fay bàttale ñëw jéggaloon naa ko sax mu ne ma man boo ma jéggalee ma ñëw boo ma jéggalu ma ñëw ñoo mel ni ci kër gi la dëkk xàmmewu ma ko ñi dëkk summiku teg yéreem peut être soo yére yu mu liggéeyee fi di bale ak raxas ak def yëpp mel na ci te teel ma sa ñëw maa ngi koy jot berlu cantam moom di ko gërëm bu baax a baax di sant rek nag sant gi moom wax ji ma wax kàddu yi sant rek la waaw baax jërë ngeen def waaw xanaa Baye Bass rek lu gàtt rek ndax sa sang bu baax boobu nga xam ne bi mu yéegee dafa wax ne nañ ko santale boromam amoo ci sago ni nga mel ci moom ku ne xam na ko waaye Cheikh Moustapha mi nga wax moom ku ne xam ne fi mu toll mbégte mi nga àndal tey ak cant gi nga àndal waaye jëmm jooju rek ñaari baat ci moom loo xam ne danañ ko dëgërloo loo ni sànni ci jikko yi mu yoroon waaye ni mu meloon ba uuf njaboot gi li ko sëñ Bassirou cërale looñ ci sànni ak ni nga ko xamee woon te suñ borom defoon nga jege ko ba mu def la ci boppam looñ ci sànni rek ñu doog a dem ci sunu yaay yi. jikko ji mu yoroon moom sëñ Moustapha ku yandu ci moom benn bis laa wax rek ku yandu ci moom mu def loolu dara nga def loola mu ne la waa góor su la neexee ñibbil xam naa ko ci loolu xam naa ci moom itam loo xam ne du jey kenn waaw am na fulla joo xam ne du jey kenn du neexal kenn ci li mu yor dafa mel ne li mu yor da koy jaay te njëggi mooy ak taalibe waaw njëggi mooy ak taalibe maanaam ku nekk ak moom boo amee ak taalibe wóor day jax sa yow mel ne doomam nga man mi baaxewoon na ma ci boppam lu jafe loo xam ne nii moom neexut a wax sax waaw neexut a wax sax boo baaxewoon na ci boppam lu jafe-jafe loo xam ne neexut a wax moo tax dama koy sant di ko sant ba fu ma maa ngi dund
maa ngi koy ak cant la ndax lii sax ci cant yi la bokk waaye léegi gën a ndaw ci li ma koy sant waaw jërëjëf jërëjëf kooku mooy Baye Bassirou Diop ministre mi nga xam ne moo woote woon bis bi ngeen dégg kàddu yi mu sànni rek ñu ñëw ci sunu yaay yaa na koy njaay moom tam nga xam ne wax dëgg yàlla ku ne xam ne bu liggéey bi jógee mu ànd ak bokkam yu baax yi ñu jiital ci sunu yaay yaa nday Camara yëkkate ay kàddu léegi ci biti kon sunu yëkkatee kàddu jox yaa na koy mook bokkam yi nga xam ne ñoo ànd ak moom laxasaayu topp suñu baay bu baax bii ñoo njaboot gi yëpp topp seen gannaaw yaa na koy bis bi nga xam ne Baye Bass mi ngi koy defal sangam bu tedd ba Cheikh Moustapha te su jógee ngeen jóg du ngeen noppalu guddi du ngeen noppalu bëccëg ànd ak njaboot gi doon benn ngir bis bi jag ngir lépp sant la Cheikh Moustapha borom yan kàddu nga ci sànni. waaw Modou Guissé jërëjëf waaye nun noo war a sant yàlla ñun yàlla booleeg moom ndax nit ki bu fekkente ne daa xàll woo xam ne boo ci jaaree topp ci moom egg ci yàlla te bas doxul ci dara àddina lu mu ñàkk tamit njabootu ko xañ man de ànd na maa moom ba soq ko bi jaaw musumaa yendu àll wuti def ci sama bopp musumaa yendu àll wuti def ci sama njaboot lu mu am bokk na koog moom kon nag sunu goree lu mu dugg rek danañ ci ànd ak moom lu mu dugg danañ ci ànd ak moom ndax bas mii na nga ni mënoon naa fekk mu yore étage na nga ni mënoon naa fekk ay otoom di daw waaye sëñ bee ko ñor ak njabootam ba mu demee ba gisatul sëñ bi muy defal lii sëñ bi luñ ci def dañ ko war a xeeb nun dañ ko waroon def sax ndax nii muy sant sëñ Moustapha jëmm ji noonu lañ ko sant ndax lim yaakaar ci sëñ Moustapha ba tax ma di ko sant yal na yeex waaye yaakaar nañ ko ci moom ndax tumuraanke lu nu xiifa lu nu mëra lu nu defa lu nu dara lu bëgg ci nun lu baax dinu teg ci yoonu baax nan ko ñaanal mu yàgg fi te wér ndax bu fi yàggee te wér li bëgg danañ ko am bis bii nag yal na ko yàgg a def bis bi yal na ko yàgg a def yal na dem ba toog fii naag gone yi di ko def mu naan li ngeen di def lu mu doon loolu rek lañ koy ñaanal waaye amuñu fayam mënuñoo am fayam sama ñaar ñi ma yàlla booleel ci kër gi tamit ñu ñaar ñu gore ndaxte manoon dañ maa xeeb wala ñu yàpp ma waaye xeebu ñu ma yëbu ma fu ma leen lu ma leen soññi rek suba ba ngoon ñanga ci noppal nañ ma bëgg nañ sama njaboot ndax maa ngi fekk samay sët xiifa luñu leen ma kenn du ne maa ngi leen di ñaay sëñ Tuubaa li ñuy jeex ca tum jóobeen yàlla nañ ko am waaye jëmm ju goree ngi nii jëmm ju neex a àndal a ngi nii te ko ànd ak moom boo góorgóorloo tudd da nga am lu baax ndax ci lu baax rek lay dox waaye yow di sa jërëjëf yàlla na nga fi yàgg te wér Moodu yàlla na nga fi yàgg te wér ak sa njaboot yow ba li nga bëgg sa njaboot yaa ko xam yàlla na ko yàlla def jërëjëf yaa Nogay kon rek xam naa yaa Faty Gueye mu sànni ci ay kàddu rek moom daanaka jëwrinam yëkk ndey kàddu waaye la ñaan fekke waral na seere moom tam mu bokk ci njaboot gi doon sunu yaay moom tam mu yëkkati ay kàddu rek yoo xam ne dana ko wax ci bis bi ak kilifaam gi nga xam ne moom la àndal ci liggéey bi. sant yàlla rek. sant sëñ Bassirou. sant sëñ Moustapha Bassirou mu nu boole. ndax man sama baay ma yëkkati jox ma soxna Sooda. may gore gu ndaw ne ci moom. mu def mu yar ma lu ma man rek moo ma. tey ji mu yëkkati ko boolewal ma bés jóob bi boole gi ma booleeg moom itam sant naa ci ndax ku la yóbbu ci yoonu sëñ Touba deseelatu la dara maa ngi koy sant di ko gërëm di sant Nogoy Njaay mi sant ba sama di sant waa kër gi man nag may wax moom doon bari ndax ma mënut a wax ndax ñu bari jërëjëf kooku jërëjëf sun yaay Faty Gueye moom tam kàddu yi am na solo ni ko yaa Nogoy waxee rek noonu la ko waxee waaye ñëw ci seen rakk moom tam mu topp rek ci seen gannaaw ànd ak ñoom di liggéey sunu baay bi waaye ñu ànd liggéeyal Cheikh Moustapha muy yàbbu sa mbay yàbbu sa rek xanaa bis bi daanaka li ci jiitu dégg nga ko mooy ki ñu koy defal muy Cheikh Moustapha waaye ngeen ànd ak seen kilifa gii di ko def te bu bis bi ñëwee dara seen pas-pas seen dara du ko fekkee yan kat sant gannaaw ma sante yàlla julli ci yonent bi di ko sant moom mais ndax sëñ Moustapha Bassirou jaar naa ci moom am yóbbu ma Ndar falaa nekkoon ginnaaw yàlla lu ma xam falaa ko xamee bi ma jógee Ndar moom sëñ Moustapha Bassirou moo ma joxaat sëñ Fallum sëñ Bassirou falaa nekk bu sëñ Fallum moo ma joxaat bés jóom bi ma yoree ba tey nag ma teel a ñàkk ay waajur jooyu ma ndey jooyu ma baay jooyu ma dara mu soutenir ma nag yor ma bu baax musuma génn ci kër gi dem ci sama benn mbokk di fa jëli di dara mbaa ma di ko fa wëri yor na ma nag ma war a yore te bu ma ko defutoon it danaa sonn dina sonn ndax amu fenn fu ma daw jëm ginnaaw yàlla ñi nga xam ne ñoom laa nekk ci kër gi mu yaa Nogoy Njaay di Faty Gueye ba ci Ndey Camara ñoom tamit neex a nekkal ndax su fekkonte ne ñëw naa ñu jaboot lool nag ma nekk ak ñoom xatalul ma seeni doom kenn xatalu ma war yor nañ ma fan ma yore war a yore damay def sax
ñu di ma woo di ma yedd ci mu néeg del def nangam ndax nangam soo ko defee ni nga jum baa nangam sant naa leen bu baax ñoom ñëpp yow tamit sant nañ la gërëm nañ la ndax taxawaay bi yow rafet na yal na yàlla yàgg sa taxawaay jërëjëf kon noonu ñu ko defee rek waaw Baye Bass Moussa maanaam sant gi itam waaw Moussa mii Moussa ñu ngi ko ñaanal ki sitam bi doon télé bu mag waaw Janga TV Janga TV doon télé bu mag a mag a mag ñaan leen bu baax gis naa li muy def ci xew yi waaw sonn ci lool te maanaam yàlla rek tax waaw kon nag ñu ngi koy ñaanal sama borom sàmm ko moom mii amiin sàmmal ko siiram bi bam doon ay télé ci doo sëñ Bassirou Mbacké yàlla mën na ko de waaw baax na jërëjëf waaye nag yéen ko xam seen waajur lii du leen jaaxal waaw ko xam Baye Makhtar ak sa waajur yow ku leen xam ne lii du leen jaaxalu kenn xanaa ñi xamut kay waaw leneen la